ma demandé. Lan la? Xolal neige bu weex bi. Neige yu weex yépp ay nit yu tëdd la. Su nekk yéen mën ngeen ko gis. Neige yu weex yële? Waaw. La neexee la xol bi. Ay nit yu tëdd lañ? Ay nit yu tëdd lañ. Lii du saxaar? Déedéet du saxaar. Du saxaar fan? Man saxaar. Xanaa xàmmee wu leen nit ku tëdd. Dara caaxaan awuma ko. Awuma jot boobu sax. Man li may gis. Est-ce que yéen nañu yàlla defal jàmm rek. Lii xamuñu ci dara. Waaw yéen mun leen koo gis waaye man maa ngi koy gis. Léegi nit ñooñu lan lay firnde. Maanaam na ma ko sàll génne sarax rek laa mën a wax man monsieur. Nee si xool leen ko bu baax ay nit lañu tëdd. Monsieur ay nit lañu tëdd ci kaw. Mbir ko xool ko bu baax. Non ñun kay mun nga koo gis. Xanaa yaa ko gis waaye ñun mun nga koo gis. Man du saxaar laa ko tegoon. Déedéet du saxaar de yu weex yi. Bu dee bëccëg la ay 4 heures soo ko xoolee nañu gis ay nit yu tëdd jaaxaan. Man fi mu ne xoolal bii xoolal bu ñuul bi xoolal bu ñuul bi. Bu ñuul bi. Booy xool nii xoolal bu ñuul bi dend ak bu weex booy xool suuf ñaari nit la kii kanam gi féete nii kii féete nii. Sikkim bi moo nekk nii génn gi moo ci topp bakken bi moo nekk noonu ci kaw. Nuages yi ay nit yu tëdd bëri nañ ci torop moo tax damay ñaan sunu yàlla bàcce fii jàmm rek. Parce que man fii laa am man masañoon jàmm gi day am te 2020 bi metti na te masañoon wax dëgg yàlla suma réew mi sunu borom daf fi daal di def jàmm rek wax dëgg yàlla yàlla na ko fi def ndax fii nañu am sa.